ziara ANACIM moo leen indi la seen xibaar météo mbokk yi dinañu wéy di des ak tàngoor gi nga xam ni dina fës bu baax ci digg bëccëg ci li ëpp ci réew mi waaye ci guddib tey jàpp ëllëg ci fajar dinañu nemmeeku tamit péex wala boog mën nañu wax sax sedd ci yenn gox yi ndax température minimale yoo xam ne dinañu wàcc bu baax a baax sax nag dinañu wëy ak animation satellite bi dellu si waat ci xibaar yooyee waaye nii mën ngeen gis ak naataal gi ni asamaan su leer moo nar a gën a fës ci gox yi féetee ca boori bët gànnaar waaye ci guddi gi dinañu am ay niir yu sew yoo xam ne dinañu doxantu si ci lii des ci réew mi ànd ak tamit comme ni ngeen koy gisee ci naataal gi ngelaw goo xam ne dina jugee bët gànnaar ëpp gox yi féetee ca boori géej waaye lii des ci réew mi muy digg réew mi jëm ba penk ak boori bët saalum ngelawu penk googee moo fa nar a nekk nar faa gën a fës boo leen xoolee tamit prévision guddib tey ji dinañu gis ay température yoo xam ni wàcc nañ bu baax boo leen jëlee xaaj bi féetee boori penk ci diggante Kaffrine jàpp ba Kolda dinañu gis ni température yi dinañu wàcc ba àgg ci 20 degré ak benn ci guddib tey ji waaye tamit 20 degré dinañ ko xaar diggante Tambacounda jàpp boori Kédougou te boo leen xoolee tamit ba léegi ca penk réew ma mooy ca Bakel dinañu am température boo xam ni dina minimal boo xam ni dina àgg ci 10 degré ak juróom-ñeent muy firndeel ni température yi wàcc nañ bu baax waaye du foofu kese ndax bu ñu xoolee tamit boori soowu réew mi xaw a jàppale sax ba boori Ndar température 20 degré ak benn jàpp 20 degré donc dinañ ko fa yaakaar incha allah ci guddib tey jii diggante Ndakaaru jàpp Saint-Louis ca noonu nag di ngeen gis ni lii des ci réew mi ay température 20 degré ak ñaar jàpp 20 degré ak ñett dinañ ko fa nemmeeku ba Ziguinchor mi nga xam ni moo nar a am incha allah 20 degré ak ñeent ci guddib tey jii di ngeen gis tamit asamaan soo xam ni daanaka lu muy am ci niir narul bari dina dem sax ba xaw a set leer nañ ca boor yi féetee ca gox yi féetee ca boor yi bët gànnaaru réew mi diggante Saint-Louis ak i Podor bu ñu demee nag ba ëllëg incha allah ci digg bëccëg tàngoor lañ nar a nemmeeku bu baax ci réew mi di ngeen gis ni mën nañu jàpp ni température yi gën a kawe incha allah ca digg réew mi lañ nar a féetee nar a laalaale sax benn pàcc penk réew mi rawatina ca Bakel jàppale ni Bakel ak Kaffrine incha allah ñoo nar a am température yi gën a kawe ëllëg nar a àgg ci 20 degré waaye température 20 degré ak ñett dinañ ko xaarandi ci digg réew mi ca Diourbel jàpp Linguère 20 degré ak juróom-ñeent fële ca Louga Thiès nar a am 20 degré ak ñeent Mbour 20 degré ak ñett Ndakaaru tamit 20 degré ak benn la nar a am incha allah ëllëg wala boog dañu yaakaar ni lay am ëllëg ci digg bëccëg comme température maximale donte moo gën a néew mën nañu jàpp ba léegi nii tàngoor gu xaw a doy waar wala boog bu xaw a ndaw dinañ ko fi nemmeeku incha allah ci ëllëg ci digg bëccëg ca gox googee ca noonu nag boori bët Saalum jàpp penk température yi dinañu àgg ci 20 degré ak juróom benn ba laalaale sax 20 degré ak juróom ñaar ca gox yu mel ni Ziguinchor Tambacounda wala boog ca penk fee ca Matam donc mbokk yi bu ñuy fàttali rek mën ngeen jàpp ni donc tàngoor gi dina fi desandi ci digg bëccëg donte nag dina gën a tare ci digg réew mi jàpp penk waaye même ba ci soowu réew mi mën nañu wéy di nemmeeku tàngoor goo xam ni incha allah ci guddib tey jàpp ëllëg ci fajar ab péex moo ko nar a wundu donc péex googu noonu dinañ ko nemmeeku ci soowu réew mi waaye tamit ca penk diggante Bakel jàpp ba boori Tambacounda Kaffrine ak i tamit Kolda ca noonu nag fii la ñuy yemale xibaaru tey ji xibaaru jaww ji donc di leen ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi ngeen di gis nii di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam